dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News yéene kaay yu bari la leen gën a yitteel ci alxamisub tey ji fukki fan ak juróom benn weeru mai atum 2024 mooy nomination di pal yi président Bassirou Diomaye Faye def démb ca direction générale waaye itam secrétaire général ministériel Le Témoin ci la xëy ne Bassirou Diomaye ndom à tout va fal na fu ne Aïda Mbodj Habib Sy Dame Mbodj Toussaint Manga capitaine Seydina Oumar Touré Marème Soda Ndiaye ñoom ñëpp yéene kaay bi ni président Bassirou Diomaye Faye fal na leen ñamu fol yéene kaay baa ngi leen di lim tàmbalee ca Yakham Mbaye dàqee ca Soleil Yoro Moussa Diallo ma ne woon agent judiciaire de l'État Aboubacar Sadikh Bey ma jiite woon ANSD Kibilou Touré ma ne woon Sonacos Le Témoin ne tëb na Tening Faye maire Ndiaganiao ba daanoon président Bassirou Diomaye Faye ca élection locale yi yéene kaay ba ne tëb na niki Cheikh Bakhoum ba yéene kaay ba ne it bale nañu ko Sud Quotidien ne Diomaye ya ngay wéyal bale ba moom lañu fekk sax njiitu réew mi ca xët gu njëkku yéene kaay booba mu yor bale journal bi yëgalee ñu noona nomination yi am démb ca ministère waaye itam direction générale société nationale yi las ne Diomaye kay li mu def mooy teg allié ci axe maanaam ña ñu àndaloon di xeex ñëpp yéene kaay bi ne ku ne am na fu mu la teg le regard moom na mu ko gisee mooy les alliés alignés journal bi taamoo jagleel xëtam gu njëkk Seydina Oumar Touré Dame Mbodj ak Marème Soda Ndiaye capitaine gendarmerie ba woon yéene kaay bi ne tey moo jiite direction générale agence d'assistance à la sécurité de proximité di ASP Dame Mbodj yéene kaay bi ne moom la ñu tabb muy directeur général société de gestion des infrastructures publiques dans les pôles urbains de Diamniadio et du Lac Rose SOGIP SA Marème Soda Ndiaye yéene kaay bi ne mooy directeur général bu commissariat à la sécurité alimentaire et à la résilience Rewmi Quotidien moom taamoo lim Toussaint Manga ma ñu def directeur général bu LONASE yéene kaay bi ne ab médecin mooy doxal fi mu ne machine ub xaalis point actu ne Aïda Mbodj fal nañ ko moo jiite DRFJ Habib Sy it yéene kaay bi ne fal nañu ko président conseil d'administration bu Sénélec source a ne maa leen di wax lépp ci juróom fukki nomination ak ñaar ya président Bassirou Diomaye Faye def démb ca conseil des ministres l'observateur ne waaye nomination yooyu ca conseil des ministres démb président Bassirou Diomaye Faye def na cap njombe journal ba ne Diomaye daa folli directeur général boo xam ne nekkatul en fonction 2023 ba léegi Les Échos tuddee ko gros bourde ne loolaa nga soxal Souleymane Soumaré ma ñu ne moo jiite ONFP te yéene kaay bi ne kooku 11 janvier 2023 lañu ko dàqoon ba tey ko fa wuutu mooy Mounirou Sy mi nekk tey directeur général Les Échos it sëgg ca yooyu les nomination gis ne juróom benn jigéen dong lañu tànn ci fanweeri directeur généraux yéeg benn yi ñu fal démb yéene kaay bi ne ñeenti jigéen képp it ñoo nekk ci ñaar fukki secrétaire généraux ak benn yi président Bassirou Diomaye Faye fal démb ca conseil des ministres démb bi it Les Échos nee na amul benn mesure concrète bu nu fa jël maanaam dara loo xam ne lu wér la ñeen njëgu dund gi ñu bëgg a wàññi yéene kaay bi ne Ousmane Sonko la mu fa wax mooy ne danañu jël ay mesures te itam danañu ca waxtaan ak ñañ ca war a waxtaanal daara ya yëf ya soxalit yéene kaay bi ne premier ministre lim na leen mooy riz brisé non parfumé bi mburu mi waaye itam suukar si ak diwlin bi bés bi la jour it ne premier ministre Ousmane Sonko wax na ne dana jébbal rapport waxtaan yooyu ak ñañu war a waxtaanal ci wàññi njëgu dund gi président Bassirou Diomaye Faye journal bi ne kon fukki fan ak juróom weeru mais biñ doon xaar njëgu dund gi wàññeeku du ca mujjee wàññeeku yéene kaay bi fàttali it keroog ba Ousmane Sonko naan gëmul réalité du pouvoir Moustapha Tall booba ca l'informateur importateur yu ceeb la ma ngay wax ne wàññi njëgu dund gi ñaari at sax doyul ngir ñu mën koo def Walf Quotidien ne dund googa de du lépp sax lañ bëgg a wàññi ceeb non parfumé bi lañ tànn ak mburu meeg suukar seeg diwlin bi lansa na gaañi saaxo ca booba lépp yéene kaay naan wàññi njëgu dund gi léegi moom du lu mën a ne waaye wàññi googa luy am la point actu ne premier ministre Ousmane Sonko moo ko diggee ca conseil des ministres waaye la koy jiitu mooy waxtaan ak ña nga xam ne ñoo sekk yëf ya point actu ne moo ne day président Bassirou Diomaye Faye la mu waxoon premier ministre mooy na wàññi dund gi fii ak fukki fan ak juróom weeru mai waaye journal baa ngay fàttali ne atum 2012 président Macky Sall ba mu yegsee ci bopp réew mi dafa wàññi njëgu dund gi waaye demoon nañu ba weeru mars 2013 te commerçant ya nangu wuñu woon topp dogal yooyee ñu jël beneen dogal bu génnee ca conseil des ministres démb ba la tribune ne mooy lijjanti dossier 1000 milliards covid 19 yéene kaa bi ne ministre de la justice teg na gëtam ca ñooña lubaloon xaalisu covid ba xamle na démb ne booba lépp dossier danañu ko lijjanti waaye tribune ngay laaj yeneen rapport cour des comptes ya ana fu mu nar a mujjee le quotidien ne fi ak ñuy xam fu yooyee mujjee état moom déconfiné na dossier rapport ci fond covid 19 maanaam koppareñ dajale woon ngir mbasub coronavirus ba te ñu ne doon ko luubal yéene kaa bi ne ministre de la justice Ousmane Diagne démb ca conseil des ministres xamle na ni danañu ko lijjanti topp la ca enquête ya wax libération way di sëgg ci li tukkee ci enquête cour des comptes itte wotay Sicap journal ba ne Sicap Touba Sicap Saly Sicap Diass ak Sicap Thiès pyrotechnique jaare nañ ca luubal ñaari milliards yu teg ñetti téeméeri millions ak juróom-ñett fukk ak benn ñu des ak libération mi ñu yëgal ne it ARCOP annulé na contrat d'exploitation
exploitation chantier de réparation navale. yéenekaay bi laaj ana fu portugais yu LISNAF di mujjee. l'observateur booba jamono naan ñu waa SAMES moom fa ñu door rek président Bassirou Diomaye Faye mooy déclaration de guerre ca booba lépp journal docteur Mamadou Demba Ndour secrétaire général national bu SAMES naan amul lenn lu war a tax ñu noyal yëf yi état it amul dara lu war a tee mu dellu si ci table négociation bi ci nu mu gën a gaawe bu ko deful nag ñun danañu def lanu war. président Bassirou Diomaye Faye it nar na def dara ci dem géeg dëkk gi ca source a ministre El Malick Ndiaye mi ñu dénk wàllu transport di yëgle ni njiitu réew mi dana sumb projet 230 milliards maanaam ñaar téeméeri milliards ak fanweer loola soxal fukki ligne ak ñeent ñeel junni bus à gaz. ca l'info it El Malick Ndiaye gannaaw lancement bus rapide transit di BRT bi mu def démb nee na 1000 bus à gaz it ña ngi koy xaar. waa APR ñoom xaaruñu dara l'info ni ña ngay tàmbali remobiliser seen base maanaam dugg nañu ca seen militant ya bëgg ñépp takkuwaat laxasaay yi jublu ci liggéey bi lañu bëgg yéenekaay bi nee na mooy jëlaat nguur gi reconquête du pouvoir. lii quotidien dëggal ko ne APR jugaat na tekkaaral ga ñu ne woon génn nañu ca Tamba Kaffrine ak feneen yéenekaay bi ne fas nañu faa yéene dem yëkkatiwaat seen militant yi ànd ak ñoom xeex ba jotaat ci nguur gi. xibaar la it bu nu laas yegge booba jamono lii quotidien di nu yegge waxtaan yi Amadou Bay sumb ak ay allié wu APR waral yéenekaay bay laaj ana moom Amadou lan lay wàcc. Abdoulaye Seck doomu Idrissa Seck booba lépp yéenekaay ak yeneen di nu yëgal ne dañu koo teg loxo ci trafic international de drogue. journal ba nañu ñu jàppee fukki kiloy cocaïne ak juróom-ñett te Ocritis teg leen loxo ca la bokk. l'observateur di su li mbóot yu soxal jàppuk Abdoulaye Seck googa ngir trafic international de cocaïne doomu Idrissa Seck booba yit di taawam bés bi le jour ma ngay dëggal ne dañu ko teg loxo. yéenekaay ba romb loola dikk ci dundam gi mu ne dafa yëngu lool une vie agitée moom la yéenekaay bi ne doomu Idrissa Seck jooja ñu teg loxo ci trafic international de drogue moom la am. yor bi xëy ci tëgg wundeel ak njuuj njaaj ya am ca DGP yu yéenekaay bi ne yàqum xaalis ak caxat-caxati alalu askan wi moom foofa la raay ba téene. journal bay fàttali ba muy artu ci fukki fan ak ñett weeru décembre atum 2017 ci yéenekaay booba it ministre El Malick Ndiaye ngay artoo ko dànkaafu ci accident yéeg ni mu bare. Sadio Mané moom mooy doomi Sénégal bi gën a bari lay but ci histoire Europe stade nu ko yëgal ne gannaaw Sadio Mané ka ca topp mooy Njang Papis doog a ñëw Bokandek Demba. Lac de Guiers 2 moom sunu làmb ne fanaan na ñaareelu guddeem ca commissariat central. yéenekaay bi ne mbiram trafic visa wa tax ñu teg ko loxo. l'observateur ne gannaaw ba nu ko tegee loxo yeneen fukki plainte ak juróom fekk si na ko yooyee yëpp di ay njuuj njaay yu mu defoon ci wàllu visa. journal ba ne moom Lac de Guiers 2 la ñu ne moo ne woon ca bopp réseau boo xam ni ay migrants la doon yóbbu bitim réew di leen jaay visa ki lijjanteeli kayit. leneen lu ñu lijjanti it te mu jur coow l'observateur nee na mooy mbiram licence ma yëngal fédération sénégalaise de football foofa la ñuy taxaw ñun ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.